sëriñ bi noo ngi lay nuyu bu baax di yeesal sunu wëllëre di yeesal sunu kilifteef ci yow di yeesal bokk gi di yeesal xarit gi di yeesal wëllëre gi di jaarale ci yow itam loolu di ko jëme ci mboolem ñi nga xam ne teew nañ fii di ay bokk ci sëriñ Touba di ay bokki taalibe di ay bokki jullit te teew sëriñ Abdou Lahad nag moom mbiram dafa yaatu dafay nituk tiraanga dafay nituk xam-xam day jàmbaar xam-xam boobu nag da koo jële ci sëriñ Touba bi nga xam ne dafa wax ni man yàlla mi wàcc alxuraan moo ma firil alxuraan loolu nag lu neex a xam la ndax tënkal nañu alxuraan ci firi moo xam ne li ko dale ci fi mu tàmbalee ba fa mu yem ak lu téere yi rëy rëy mënta génn loolu sëñ Touba dane bi sunu borom bindee rooy daf leen a wax ne leen ana kuy seen borom yonant bi sallallahu alayhi wa sallam moo jëkk a wax ne ko yow mu ne ko gannaaw yaa jëkk a tontu yow laa jiital yaa gën ñëpp yaa jiitu ñëpp ak Cheikh Sëriñ Touba ne maskay alxuraan yëpp génnul ñett mask ak yet mask ak lonk mask ak néeg mu ne ba nga xamee ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yeete na am ñu jóg bañatee nelaw ñooña ñooy waa mask ak yet gi dañu jub te dootuñu dëng moo tax sunu borom jëkke ko ci alxuraan ulaayika ala hudan min rabbihim wa ulaayika humul muflihun nee na ñooñu iblis naagu na leen ndax mel nañ nañ war a mel ba noppi mu des mask ak néeg gi ñooñu li tax ñu sakk ko mu seen xol yi ñu sakk tax mu ne ñooñu ñooy yéefari weddi nañ te dootuñu gëm mukk nee na ñooñu yonante bi naagu na leen ndax bokk nañ ci seytaane ba noppi mask ak lonk gi nag mu ne moo waral coow li mooy nafiq yi bu ñu demee ci jullit ñi ne ay jullit lan bu ñu demee ci ñeneen it ne leen lu ngeen nekk ca loola la nekk waaye dañoo defee ne dañuy nax yàlla waaye seen bopp la ñuy nax sëñ Touba ne masque ak lonk googu nag dina feq yi bu yonent bi amee la mu bëgg day dagg cat si mu des lu jubli bu boobaa ñu jub bu iblis amee la mu bëgg banque li ci woon mu soppi ku masque ak néeg ñu doon ay yéefar yaakaar naa ne loolu ëmb na alxuraan jëpp loo gisaat mu des ci alxuraan day leeral ak sara waaye loolu mooy basi sëriñ Abdou Lahad tibbi ci sëriñ Touba xam-xam boobu di xam loo xam ne doo xam fu mu ko jële te bi ma nee jàmbaar waxuma jàmbaari xeex ku la man ci joxe bu ngeen xeexoon moo lay man moo ma wax loolu dafa wax ne xam nga tiraanga fu mu tàmbalee ma ne ko déedéet mu ne ma booy ganali nit tàmbaleel ci raxasu mi na ndox mi bari ndax gan boo ko joxee ndox mu néew bu raxasoo bu ndox mi tilimee fa la gàccaam tàmbalee tiraanga si ñëpp laa ci boolib raxasu la dale sëñ Abdoulaye nee na ma xàmmee nga luy dund ci yàpp wu ñurut ak luy dunde leneen lu leen wutale ma ne ko déedéet mu ne ma luy dunde yàpp wu ñurut du am bruit mu ne ma gaynde boo doon nelaw bu jaaree ci sawet doo ko yëg muus it xaw naa dem ci loolu mu ne ma waaye gis nga ganaar boo doon nelaw bu la rombee da nga yeewu mu ne ma xam nga looy xàmmee luy gis guddi ak luy gis guddeeg bëccëg ma ne ko déedéet mu ne ma loo xam ne buy xef yi day jóge kaw jëm suuf mel ni nit ci leer la mën a gis waaye du gis ci lëndëm loo gis xef yi buy xef day jóge ndeyjoor ak càmmoñ ñu daje luy xefe noona lu ne dana gis ci lëndëm am na bis ma ne ko man de ñu di la nax daf maa tiis mu ne ma xam naa ko ci yow waaye dafa am loo xam ne dama la ko bëgg a xamal nit bu lay jéem a nax nga won ko ne ko xam naa ndax ya da lay fexeel leneen lu gën a raw loola moo tax ku may nax ma nangu ci pexe mu jëkk ni su ko defee pexeem yépp yem ca bu ma fittiwaatee jëlaat sama bopp nee na ma xam nga jàng tubaab nu mu demee ma ne ko déedéet mu ne ma weesuwut ñett njàng mu jëkk mi njàng mi ci digg bi njàng mu mujj bi njàng mu jëkk mépp nee na mooy dañ lay jàngal ne la fexeel bu la kenn mën a nax nee na jàng wu jëkk yi weesuwut loolu jàng bi ci des mooy fexeel ba koo mën a nax nga nax ko woowu mooy wow ñaareel
wu mujj yi nag mooy fexeel ba koo nax du xam ne nax nga ko moo tax nun kenn mënunoo nax wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu maa ngi leen di nuyu lu bari waxtu wu ne noo ngi daje bis bu ne nuy daje ay bis gu ne nuy daje at mu ne ñuy daje di fàttaliku gi di doon lu neex wala fàttaliku gi di doon lu naqari bisu tey bii bokk na ci fàttaliku yi gën a am solo ci nun muy fàttaliku sunu waajur wu tedd wi di soxna Maymuna Mbakke fàttaliku soxna Maymunatu Mbakke lu ko ca gënal moom mi ñuy fàttaliku waxtaane ci Serigne Touba wóor na ma ne amul kon nag ñu far waxtaani Serigne bi Serigne Touba nag diggam ak àjjana ji mu digg ak njabootam ak diggam ak sunna ji nga xam ne lu ñu wax ñu ne dëppook sunna ak shariatul islamiya bi nga xam ne mooy lislaam moom la bëgg a leeral nun danoo weesu naan sunna ndax nun sunna mooy farata ci nun ndax ki nu ne lii mooy farata mooy rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam te boo nee laa ilaha illa allahu teg ci muhammadun rasulullah nun xam ne wuñu farata ak sunna chariatul islamiya li mu yemal ci ni ngeen ko mën a waxee mooy état civil ci état nit ki bu juddoo dafay am identité am ay droit am ay devoir loolu moom bu ko deful yoon day dal ci kawam nit bu gëmul yàlla julliwul wóorul natul asaka ajul makka l'islam moom li mu wax ci moom rey su defee loolu nag mucc na ci rey ndax ku ko rey jullit nga rey waaye doyut amul fenn ci alxuraan fu nu sunu borom dige ci yooyu ma wax ne su ngeen ko defee da ngeen dem àjjana am na fu mu waxe ne dee leen julli di woor di joxe azaka di ragal yàlla ndax yàlla ngeen texe boo ëllëgee ndax yàlla la wax mu wax ne dee leen julli di woor di def mbooleem lu leen sharia di digal waaye loolu su ngeen ko defee it mën naa am ngeen texe mën naa am la wax ku mu neex vérifier loolu te nun àjjana la ñuy wut sunu boroom nag fi ñu diggee àjjana wax ne ku ko def ma tabal la àjjana daf ne da ngeen a yaakaar ne rek dama leen di tabal àjjana te sonnu leen fokk ma teg leen ay coono ngeen di ko muñ fokk may bal te ngeen di leen jéggal fokk ngeen di tabe ci li ma leen jox te xam ne moomu leen ko muy ay jikko yu bari yoo xam ne moom la sunu boroom lim wax ne loolee moo leen di may àjjana dellu waxati ne jënd naa ci yéen jullit ñi seen àjjana li ma koy jënde mooy seeni alal ak seeni bakkan foofu dafa daldi wax bu wér lay maye àjjana am na leneen nit lu ne ci alxuraan loo xam ne sunu boroom wax na ne dana maye àjjana mooy nga fekk nitug yàlla kuy liggéeyal yàlla am lu mënta leeral ci boppam ndax boppam da koy jege nga jóge fële ca àll ba te mooy Cheikh Ibra Fall rajulun min aqsal madinati benn waay bu jógee ca àll ba mooy Cheikh Ibra Fall jóge fële dikk ñu umpale sëñ Tuubaa lool te mënta wax boppam mu ne kii kenn warut a toog ak moom kii lees liggéey des ko war a jox kii ku ne dalaa war a gënal sa bopp loolee ka ko waxoon ci Seyduna Muusa bañ ko ñettamalee benn waaye jóge fële ne leen da ngeen a war a déglu li muy wax njëriñam nekku ci benn intérêt nekku ci te itam da ngeen a war lim leen wax ngeen gëm ko su fekkee wax na dëgg lim leen dig da ngeen ko gis su fekkee ne dafa fenet fen wa du leen wàññi dara moog moom loolee la ko ci yàlla fayee da ko ne demal tabbi àjjana moo tax waa ji ne yaa layta qawmi yaalamuuna bi ma gafara li rabbi wa jaalani min al mukramina jéggalewu ko ay julli jéggalewu ko leneen da ko jéggale leeral mbirum nit ku baax sunna bi nuy wax itam li gën a wér ci sunna yonent bi mooy yi may bëgg a lim am na woykat wu tënk li yonent bi daa def ne xalaba xandaqa bana wasalaxa raqaa xaata xamma baytan baxbaxa yii yëpp yonent bi def na ko te gisaguma kenn ku bëgg a doxal sunna ba jóg jéem caa roy dara yonent bi rattaan na ay gàtt gasaan na ay pax tabaxaan na feesaan na ay gàtt daax na ay sér ñaw na ay sér bale na ay kër
nax na ay doom lu ci ne métier woon na ko ñu daa ko ca fay te gisaguma kenn ku bëgg a dundal sunna ba tax nga ne loola laa yaa ngi koy def lim dundoon ci ay atit kenn néewul yàlla may ma dund lu toll ne lim dundoon ndax ku ne xeeb nga ak dundam kon roy sunna moom lu ñuy wax la waaye ku ko doon roy ko ci métier roy ko ca lam dundoon ci àddina te gisaguma ku ne yow sa borom maa ngi lay ñaan bu ma dund lu yonent bi dundoon waaw loolu moo wér waaw kon noo ngi sant Serigne Touba moom gindi nañu teg nañu ci yoon tegtalunu daf ne dugg leen ma yóbbu leen Serigne Touba di su ko roy di su ko topp da ngay dugg ci li mu ne mu yóbbaale la wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu sëriñ bi dama lay nuyu di la ziyaara boobu am nuyoo boobu ma jaarale ko ci yow mu jàll ba ñi nga xam ne ñoom laa bokkal sama waajur wu tedd woowu di sëriñ Mouhamadul Fadil di ci ziyaara di ci nuyu mboolem taalibay murid yi ak mboolem ñi nga xam ne teew nañu fii bu fekkee ne dañoo bëgg a waxtaan ci bis bi ñaari mbir rek moo ko war a tënk moo di bis bi di Kazu Rajab ak borom bis bi di sëriñ Fadlullahi dafa rëy ndax alquran lu ne da koo wax lu ne mu digle ko lu ne mu tere ko lu ne mu dige ko waaye dafa mujj wax ne li am njëriñ addina ak alaxira moo di fadlullahi wa rahmatuhu qul bi fadlillahi wa bi rahmatihi fa bi dalika falyafrahu huwa xayrun mimma yajmaun moo tax sunu waajur wu tedd bi mu feeñee ñii takki gàllaaj ñii di ñaan sëriñ bi ne déedéet wa anna al fadla bi yadillahi yuutihi man yasha kenn du ko takkal téere yàlla moo ko yoral boppam kon loolu dafa mat a xam loolu jeexital ci jëmmam ju tedd ja léppam di fadlullahi wa rahmatuhu duma ci delluwaat ndax ñu weesu ñëpp wax nañ ko léppam di ngëneel léppam di yërmande loolu mooy biddam mooy tabiatum Sëriñ Tuubaa it tànn ko mu feeñ ci weer wii nga xam ne Sëriñ Tuubaa nee na Kazu Rajabin akramani Kazu Rajab daf maa teral mu wax ci lu bari Kazu Rajab nee na ci lañ ko maye alxuraan te Sëriñ Tuubaa nee na alxuraan moo koy gunge ba àjjana Sëriñ Tuubaa nee na ko yow téereb yàlla bi ñu ma may ci Kazu Rajab yow yaay sama docteur du ma faj nee na ko teral nga ma musal nga ma bégal nga ma wattu nga ma aar nga ma wax na ne it ci Kazu Rajab ji ak ci màggug alxuraan gi nga ko ci may sunu borom may na ko ci ak def Sëriñ Tuubaa dootu fi jógati wa ja'alna dhurriyyatahu humul baaqina loolu yàgg na fi waaye moo ko mujje Sëriñ Tuubaa wax ne danañu dem ba jamono fépp takk waaye Tuubaa du takk li may wax histoire da ko dëggal at yële ñu weesu am na ay nit yori ngànnaay nangu kaaba gi lu yàgg ci ñimitutaay waxtu wii may wax ak yéen baytul muqaddas gii ñuy waxtaane la fa xew mu jëpp ko yëgandoo fi mu toll tàkk na bérébu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ci bokkut te Sëñ Tuubaa moo ne wa zid xifta rawdatihi dafa ñaan ne sunu borom yal na nga wattu bérébu yonent bi loolaa ko lu wér laa xam ci li may wax kon nag ñu sant yàlla bu baax gërëm yàlla bu baax gërëm Sëriñ Tuubaa ci lii nga xam ne defal nañu kon nag waxtaan ci sunu waajuru tedd yi di Sëriñ Fadlullahi mëni su koo jeexal noo ngi dellu di la ziyaara di la nuyu di ziyaara sunu bokk yépp di nuyu bokki jullit yépp ak mboolem ñi teew wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sëriñ Cheikh sama xarit sama mbokk ci ndey sama mbokk
ci baay di sama xarit boo xam ne li des ci sama dund su ma la dee jéem a fay li nga ma jiit ci teraanga duma ko mën xarit gu yàgg laa am ak yow booba maa ngi nekk njaareem di ay ñu di gone lu ma masaa xewle yaa fay jëkk mujj fa bi nga nekkee Touba loo masaa xewle maa fay jëkk mujj fa waaye yaa ma gën ndax yow boo masaa ñëw ci sama xew man damay lijjanti sama xew yow nag danga ma naan lijjantil ma xew wi yaa ma gën ndax Moustapha Salih mi ngi daggu ci sa ëtt te Cheikh Mbakim sëñ Sooy bu dagguwul ci sama ëtt maye naa say doom ba tey ba yóbbu leen fa ma leen yóbbu soog laa yëgal ñama ko may nga far ma ne deel maye ñëpp kon mënuma laa fay waaye sunu waajuru tedd ba nga ko niru mënumaa waxtaan ci moom moo tax ren laa jëkk a waxtaan ci bisam ndax mënuma ko moom dama koy dund dama koo xam moom mooy Serigne Touba donnul Serigne Touba dafa doon Serigne Touba Serigne Touba da koo téye waxtu suba ba noddug tisbaar sotti ko ci kawam lépp Serigne Touba ko xamal te booba dalagut jàng daf koo téye lam ko jëkk a defal mooy tàngalal ko attaaye mu naan mu ne ko xam nga lu ma ci jubloo mu ne ko déedéet mu ne ko dama bëgg nga xam tiraanga lu ne tekki na ko sëñ Touba bi su keroog wan na ko léppam wan na ko ni muy binde wan ko ni muy jànge alxuraan sëñ Issa Dieng sax ñëw nañ yëgal ko sëñ Touba mu ne na agsi sëñ Souhaïbou bu xam ni na ko te booba dalagut jàng mu nekk ak moom ba yàgg mu ne ko demal fab kees gee fekk ay xalima ak i daa ñoo ca nekk sëñ Souhaïbou bu jóg jëm ca fab ko sëñ Touba ne ko tegaatal fi suuf mu teg ko fi suuf mu ne ko dellu wax bisimilah yi soog di fab te booy tagati dara dellu wax bisimilah mu fab ko topp ci moom sëñ Touba di dem di waaxu sëñ Souhaïbou bu di dox jéego yu xat sëñ Touba raw ko mu réer ci biir kees yi sëñ bi dëppaat gis ko na ko waaxu sil mu topp ci moom ñu dem ba ci néeg sëñ bi toog ne ko teg fi mu teg mu ne ko néew ma la woon looy waxati dellu wax bisimilah fobal mu yëkkati mu ne ko waxal bisimilah mu ne bisimilah mu teg moom te lu mu ko wax da koy wax dénk ko sëñ Touba du wax dégg nga dénk ko lay wax yooyu yëpp mu fàttali ko ci sëñ Touba di ko xam waxtu yi muy nuyoog sëñ Issa Dieng sëñ Souhaïbou bu nee na mi ngi laxasu ci gannaaw sëriñ bi di fa ci gannaawam am na ñoo xam ne sëriñ Touba dana ñii sama doom lañ sëñ Souhaïbou bu nag moom dana kii sama bàyyee mu wax ne am na fu sëriñ bi toogee di bind muy xool cëri sëriñ bi nee na mu rafet ci moom lool sam sëriñ bi ba gisatul tànki sëriñ bi muy koo xam ne yontu yàlla Souhaïbou mi ko sëriñ Touba tudde sëriñ Touba lu mu def du neen moo tax sëriñ Souhaïbou wala tahsibanna alladina qutilu fi sabilillahi amwaata mi ngi dund ak Seydina Souhaïbou dafa am lu ko tax a dem dafa am lu mu bañ a fekke mu dem loolu am loolu nag sëñ Touba moo ni mel damay jaaxal bu fekkee ne nangu nañ ku la jàngal école ku ne nga ne sama sëriñ ku la faj ku ne nga ne moo ma may ak wér ku la jàngal métier ku ne nga ne moo ma xettali te nag bu ne sëñ Touba yàlla ak sëñ Touba ñu ne danoo bokkaali wun sëñ Touba tawxiid la jëkk a def ci nun tarbiyatu mooy fi ñuy jàngale nit imaanu billah loolu la jëkk a def ci nun mu wëlbatiku tarqiyanu mooy fi ñuy defee ci l'islam moo xam na muy jaamoo yàlla mu dellu def ci nun lihsaan ndax boo gëmee yàlla di jaamu yàlla te ngistal tax ak bëgg àddina yàlla du ko nangu mu defar nu ba nga xam ne lu nu def yàllaa tax kon nun ay mu'minuuna muslimuuna muhsinuuna lanu du nu ay mushrikuuna waaye nag yàlla diw moom mi ngi ci alxuraan ndax sunu borom moo wax ci alxuraan ne su ngeen doon wax ne li nu yàlla ak yonent bi jox doy nanu danaa leen dolli yàlla ak yonent bi lim nu jox doy nanu kon day mel ne yàlla daa joxe yonent bi joxe fu nu teg sëñ Touba yàllaa tax foofu weesu nan ko yonent yàlla Isa sunu borom daf ne bu àllaaxira danaa ko wax ne ko ndax yow ñii di wax ne Maryama yàlla la yow it yàlla nga ndax yaa leen ko waxoon ci àddina
yonte yàlla Isa ne ko man de la nga ma digaloon laa leen wax dama leen ne yàlla kenn la na ngeen ko jaamu ba may dundit loolu laa leen daa wax bi ma fa jëlee nag lañ wax sama gannaaw sama yoon nekku ci su la neexee nga mbugal leen su la neexee nga bàyyi leen kon kooku dafa défendre boppam waaye défendreul aw nitam xeebu ma ko de damay leeral leen Sëriñ Tuubaa nag moom bu ñu waxanteeg yàlla défendreul boppam défendreul it ay murit kat jullit ñëpp la défendre daf ne yow suma borom maa ngi lay ñaan fii ci àddina nga may jullit ñëpp jàmm ba laaxira itam li ñuy wax ñaqare ak tiitaange nga xajjil leen ko ba nga xam ne laa xawfun alayhim wala hum yaxzanuun te it dama bëgg bakkaar yu bari yi ñuy def bu leen ko jàppee ndax ban bi nga leen bindee ban bi mooy sobe moo tax ñuy bakkaaru waaye roo gi nga jëlee ci sa bopp moom laab na te bokkaaliwu la sëñ Abdou Samad damaa xamut gan xasida la dafa am ku ne shaxsun takannafahu suraya wassara فالجسم كون من خفيف القرمد والروح كان نشوؤه ونزوعه من ذلك الملأ العلي الأمجد فيحن ذاك لأرضه بتسفل ويحن ذا لسمائه بتساعد والمرء بينهما مخافة فرقة ونوى قذوف في المقيم المقعد loolu la Sëñ Tuubaa wax dafa am ku ne nit yàlla da koo bind ci yaar ban bu jóge ci suuf bu ko defee nag ban bi moom lim jóge ci suuf lu ñaaw rek lay def ndax day dellu ci cosaanam roogi di yëkkatiku di def lu baax rek ndax bëgg a dellu ci boroomam su ko defee nit ki nag ne ci diggante bi lee di ko ñoddi lii di ko ñoddi moo tax Sëriñ Tuubaa loolu la wax sunu borom ne ko bu leen jàppee seen bakkaar yi ndax yaa leen liggéeyee ni nga xam ne ban ak suuf bi mooy indi loolu waaye bokkaali wuñ la kon nag mooy gi nga xam ne buñ la ko defee du la wàññi dara bu leen ko jàppee njëggal gi nga xam ne boo ko dencee kenn doo xam ne am nga ko may leen ko te sunu borom tabaraka wa taala sayidina Isa bi mu layalee boppam la ko ca yàlla tegal de ko kon nag yaag sëw nit ginnaaw xam naa ne noonu rek la demee jéggal naa leen te da ngeen di tabbi àjjana kon nag Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne ummatu muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñëpp la aar layal leen yaakaar naa ne fu ñu fayekee danañ ko fay dëkkam bii di Touba itam dafa am téere bu ñu wax al bidaya wa nihaya abul fida ibnu kathir moo ko def al juz thani paas bi nga xam ne juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett la lii bay wax ca la ne yonte yàlla Isa dafa laaj yàlla ne ko luy Touba mu ne ko Touba garab la goo xam ne maa ko jëmbatal sama bopp léppam àjjana la xetam day mel ne misk càkkaam mel ne junjeer ku ca naan dootoo marati mukk yontu yàlla Isa ne ko damaa bëgg nga nandal mu ci mu ne ko mënta nekk dafa am yonent boo xam ne kenn du ko ca jëkka naan am waa këram ñoo xam ne kenn du leen jëkka naan yow nag duma la rey dama lay yéegal fi man su ma demee ba ci mujjub jamono ma delloo si la addina ndax nga dajeeg lenn ci waa kër yonent boobu ma lay wax su boobaa da nga gis ci ñoom kiimaan da nga leen dimbali ci noonu yàlla ya ñuy dajal ci jamono nga xeex ba ñuy xeex ak ñoom waxtu woowu nag bu boobaa ñooña da nga ndax dañoo weesu foofu tayit yonent du dikki seen gannaaw seenub yonent mu ne ko dama bëgg nga mosal ma tuuti ci ñooñu mu ne ko de xeet lañu woo xam ne seen kilifa Ahmadu la tudd ñu am yar la ñuy doon ñu teey la ñuy doon waaye man yàlla dama yëkkati seen i daraja ba dañoo yem ak anbiya yi ay daraja danaa leen tàbbal àjjana ndax dañoo fonk di laa ilaha illa allah dañ koo fonk ca laa leen di tàbbalee àjjana boo demee àjjana ñoo cay gën a bari loolu mooy noonu mu am nag loo xam ne danoo waral delloo Sëriñ Tuubaa njukkal ndax dafa am lum nu defal dafa wax ne yéen sama ñoñ bu leen jàq bu leen tiit ci àddina ci àllaaxira danaa leen defal loo xam ne buur du leen gën a rafet lu muy sol
buur du leen gën a neex lu muy lekk buur du leen gën a rafet fu muy dëkk te kuy rey buur teggi leen loolu nag dafa am njukka ko war a delloo mooy bañ koo booleeg dara wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu maa ngi lay nuyu nuyoo boo xam ne dama ci fàttaliwaale li nga xam ne moo jaar sama diggante ak yow te muy lu yàgg ba ñuy ay gone bokk nañu ci benn lal at loolu defe naa lu rëy la bokk nañu ci benn néegit ñaari at bokk di jàngi di bokk lu nuy bëgg di bokk lu nuy bañ lenn rek laa xam ne netti woon na mooy boole woon nga ci di ma jàngal rëbb te man dama ragal fetal maa ngi fàttaliku ñaari bal laa ma sa taal ca ba nga may jàngal fetal benn bi dama bëggoon a xam bal bi nu muy demee jéem mu woon a diir sax li may diir bi ci des nag ma fetal yàlla dogal ma jam waaye ca la jëkke ca la mujj sama diggante ak yow du dara lu dul diggante sunu ñaari maam yi Cheikh Ibra Fati ak Serigne Touba diggante boobu nga xam ne ba wëllëre dalee am ci àddina ba tey benn wëllëre ak benn ànd bu ma sa jege loolu mësta am ba ko sunu borom ne sana suddu adudaka bi axiika te loolu waxoon nañu ko Seydina Moussa wante Serigne Ibra Fati ak Serigne Touba seen diggante benn diggante mësta mel noonu royukaay la dafa gëm Serigne Touba bëgg ko ragal ko doyloo ko mësu ko diingat mësta werante bi nga xamee ne sëriñ bi yëg na ne tubaab yi ñu ngi koy woo te fekk booba ñiy rambaaj ñoo fexe ba convocation yi ñu yónnee sëriñ bi ñu denc ko bi ko sëriñ bi xelmatee mu ne ko demal laaji ba xam loolu nu mu dem am ci bokk yi ak taalibe yi ñu ko xelal moom maam Thierno ne ko fi nga jëm day Ndar la dañoo doon niti àddina fexe woon ba am col gu rafet goo xam ne dana dëppook ñoom day baaxoon na ci ndekete sëriñ baa ngi koy yëg fi mu toog bi mu lijjantee ne moom maam Thierno bëggut dara waaye fexe na ba abbu bi ko sëriñ bi yëgee mu woo ko mu ñëw mu ne ko yëg naa li ngay fexe waaye boo demee sa col gii nga daa nekkeek man muy ay sagar boo demee sol ko ci laa def tàggat gi may tàggat tubaab bi te ni ko sëriñ Touba waxee woon ba mu àggee moom jéemut a def dara dafa jawale rek kër gouverneur ci bëccëg bi mu àggee mu taxaw ci bunt bi fekk gouverneur une heure jot na muy signé ay courrier volontaire am dafa féete bunt bi mu seen garde bi di waxante ak maam Thierno ñu xëccoo mu woo garde bi mu ñëw mu ne ko kooku kulu mu ne ko kooku de dafa wax ne mooy rakki Serigne Touba ginnaaw nga xam ne nag ñoom booba mbirum Serigne bi rëy na ci ñoom mu daal di ko ne wutal ko fu mu nekk bu ma gontee woo ko yàqkat yi dikk jéem a def lu ne waaye gouverneur def leen ne kii ak sagaram yi mu sol lu mu wax dëgg la ndax gisuma lu muy ragalati ci àddina wala lu muy dabooti ci àddina kon lu mu wax dëgg la nga gis li sëriñ bi ne woon sagar yi ci laa def tàgg bi bu sol woon ba jekk rek lu mu wax duñ ko gëm mu deseti leneen te loolu des koo war a wax mooy soxna Faati Isa diggam ak sëñ Touba man de li ma xam ci histoire sëriñ Touba mooy ki gën a gëm sëñ Touba ci àddina mooy soxna Faati Isa Diop na mu bëggee sëriñ bi na mu jàppe sëriñ bi loolu lépp ci ngëm gi lay wax sëriñ bi dafa am juróomi at yoo xam ne kenn xamul ci moom dara tubaab yi bind benn lettre def ca ne sëriñ bi nekkatul ci àddina yónnee ko maam Mor Jaara fekk booba maam Thierno mi ngi ci Daaru Manaan fi ko sëriñ Touba bàyyi sëñ Mor Jaara di bàggante diggante Mbakke ak Daaru Manaan fekk soxna Faati Isa maga bi kuyti yi bare
mu ñëw ne maam Thierno man de damaa gis fan yi yëpp ngeen di gisee ka bàyyi te man xawma li ngeen di wax lu mu doon mu ne ko neexul ba neexul de waaye sa xarit ba sa doom ja moom lañ wax ne moo fi nekkatu te it neexut a weddi ndax mësi su te yóbbu kenn ñoom tubaab yi mu dellu siwaat te it dund gu ne dafa am fu mu yem kon warees naa mën a gëm booba loola waaye ba mu des soxna Faty Issa ñu bari ci kilifa yi ngeen di dégg gëmoon nañu xibaar ba bay tàmbalee sàkk pexe ñii teg nañ seen një seeni moroom wàññi leen ku ne xalaat li nga xalaat mu ne maam Thierno fii ne gëm nga xibaar bi mu ne ko waaw mu ne ko bett nga ma de sa mag jooju nga xam ne siburu si ko daa dal daf koo dal bis te siburu soosu ci la Serigne Touba taalifi woon Matlabu Chifa yi bi muy def Matlabu Chifa yi nite ne fi wetam muy wax kooka di bind waaye booba sëriñ bi tawat ji metti na ba mënatut a yor xalima ak daal moo tax mu naan wa ashtaki ilayhi ma min ad-darar qad massani hatta arani muhtadar booba nee na mi ngi ci waaj a génnaa bi nee na mu wax ma ni ma toggal ma laaxub gerte soxna Faty Issa mooy wax bi mu ko defaralee sëriñ bi bi mu ci jëfandikoo amuk dal tane nee na mu ne ma waxal loo bëgg ma defal la ko ma ne ko man bàmmeel laa ragal mu ne ma xanaa su ma la ci dugalalee sama bopp da nga ca ñeme ma ne ko waaw mu ne ko waaw déeguma di xoole te moom lu mu wax def ko ñu naan leen génn na addina ngeen di ko gëm waxuñu dëgg mu ne ko te boo ko sàkkoo gis ci guddik tey ji da nga ko gis keroog ña fekk jataay ba wax nañu ne dégg nañu maam Thierno di wax ak sëriñ loolay Sëriñ Touba nekk Gabon ba ñibbi si 1902 ñu exilé ko Mauritanie ba 1907 mu soog a dem Thiéyène sëriñ bi soog a yónnee woolu soxna Faty Issa ba mu déggee woote bi daf ne damay faatu ji rek la mu waxoon la bëgg a def bi mu dikkee yàlla dogal la xew sëriñ bi moo jógal boppam toppatoo bi nga xamee ne dugal nañu ko ci biir sëriñ bi dane na ma ñëpp dàng moox soxna si mu ne leen su ngeen séenee ma yëkkati sama loxo ngeen dellu si waat mu def la mu waxoon loola sogoon kon nag xibaar bi ñëpp gëm ka ko gëmut moo gën a gëm sëñ Tuuba waaw foofu laa ko teg loolu mooy maam Thierno Birahim sunu maam sunu royukaay ak soxna su tedd soosu di soxna Faty Issa Diop ñu ñëw ci Serigne Touba Serigne Touba nag buñ ciy waxtaan duñu waxtaan ci lislaam noo ngi waxtaan ci li wuutale Serigne Touba ak ñu fiy dégg waaye la yemale Serigne Touba ak ñëpp loola duñ ca wax ndax inna al muslimina wal muslimat wal muminina wal muminat wal qanitina wal qanitat wal sadiqina wal sadiqat wal sabirina wal sabirat wal khashi'ina wal khashi'at wal mutasaddiqina wal mutasaddiqat wal saa'imina wal sa'imat wal hafizina furujahum wal hafizat wal dhakirina allaha kathiran wal dhakirat Sëriñ Tuubaa nee na lépp lu yàlla y santaane te ma di ko defandoo jigéen man du ma yem foofa yooyu ma lim yëpp góor ak jigéen a fi yem te loolooy lislaam foofee nag la Sëriñ Tuubaa tàggoo ak nit ñi ñëw ci fi nga xam ne rijaalun loo xam ne bu ko sunu borom di wax danaan rijaalun foofa la Sëriñ Tuubaa ni laa tulhihim tijaratun wala bayun an dikrillah min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu llaha alayh almujahiduna fi sabilillah dafa am lu jigéen mënut gone mënut foofu fa la Sëriñ Tuubaa tàmbalee di liggéeyal yàlla murid yi itam tànnug yàlla lañ ci biir lislaam ndax jiwu ñu ngi koy tànne ci gerte gi ñu xolli waaye buuse dafa ne xar ne fa lu dul sax ne fa lépp ne fa waaye jiwu nag jiwu yàlla ci lislaam ñooy murid yi moo tax mu ne man yartadid minkum an diinihi fa sawfa ya'ti llahu bi qawmin yuhibbuhum wa yuhibbuuna adillatin ala almuminina aizzatin ala alkafirin
yujahiduuna fi sabilillah wala yaxaafuuna lawmata laa'im loolu nag li koy maye mooy zalika fadlullah yutihi man yasha loolu mooy taalibe yi dañuy nit ñu bëgg yàlla yàlla bëgg leen yàlla jaral leen lu ne ñu di ko def te yàlla tax te duñ ca ragal coow duñ ca ragal mbam ndax murid du ragal coow coow koy yëgg fu coow amee yoon wi yokk kon loolu mooy Serigne Touba loolu mooy taalibe yi ñi nga xam ne nag dañu leen di tudd Serigne Touba dañoo war di waxtu wu nekk di ko delloo njukkal am na loo xam ne de xel war na cee dem nga am lépp ba ku ko mën a am day ñëw ñaan la ko yalwaan la ko nga sarax ko ci nga sarax nit mu duy ci ay bàttoom won la gannaaw nga gis muy fees nga fàtte ne yaa ko sarax toppaat ci di ko yalwaanaat ci la nga ko sarax woon war nañ koy wattandiku wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. wa